Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Oustaz Assane Touré yàlla na ko yàlla taxaw génnee ko ci xat-xat yi mu nekk dégg naa dañ ko convoqué fële ci section de recherche bu Kaolack benn xale bu jigéen mu may naan xanaa yéen oustaz lan moo tax ni journaliste yi di def doo leen ko def bu ñu jàppee benn journaliste dañuy gis journaliste yëpp taxaw di ko défendre ak di ko kii bon ñun dañoo wute ci yu bari. Oustaz Assane mii man mii rek am na lu ma wute ak moom. Musa naa def vidéo sax di ci leeral ci mbir yoo xam ne da ko waxoon te ñu jàpp ni ay njuumte la. Mais au-delà de loolu man Oustaz Assane ak Oustaz Omar Sall ak suufi salafi ñoo yem ci man ci côté boobu amul kenn koo xam ne yéene nañ la safaan. La preuve Oustaz Omar Sall ndeysaan am na ay temps jote woon na fi ak Tijaani ba bañ teg ko ci loxo, pourtant defoon naa ci vidéo jot naa ci ay saaga yu bare mu say fay dal sama kaw. Pourtant Oustaz Omar Sall bëri na ci mbir yoo xam ne dañoo wute maag moom ànduñ ci. Organisation bi am ci wàllum journaliste ak yooyu loolu du mbirum pas-pas métier la, mais lii mbirum diine la. Léegi ñi nga xam ne ñoom nga bokkal pas-pas, man su ma nekkee ab salafi bu ñu jàppee ab suufi damay croiser les bras ne sama yoon nekku ci. Suufi bu ñu jàppee salafi bi tamit loolu lay wax. moo tax loolu mënut a am ci côté diine, dina jafe trop, wala boog buy am nekkul luy yomb rawatina ci suñu réew mi. Salafiste yi bu ñu jàppee seen mbokk dinañ manifester défendre ko, mu tax say fay tamit noonu lay demee rek. Mais ala kulli xaal salafi ak suufi man mbirum diine xaw ma de donte ni sax yow dangaa tooñ, mais yéenewuma ci te ñaanuma kenn. problème ma sek saar bi waxoon naa ko, ñaanaluma kenn wala yéenewuma kenn ñu lay tëj ci prison ndax dangaa wax ci diine. donte dangaa jum jàpp naa ni war nañ la teg ay daan wala leneen, ñu oyofal luwaay moo gën ñuy jël ay nit yoo xam ne ay daara lañ yor wala dañuy jàngale wala di leen tëj ci kaso ci kii yoo xam ne yi ndawaan la. Beneen ba ca topp, bu dee li mu wax ci soxna Aida, am na benn waay bu ma ne waxal te bul tudd soxna Aida. bu dee li mu wax ci soxna Aida Diallo am na ay masuliyaat yoo xam ne jigéen diine tegu ko. Gis nga xutba li muy baax jiite julli jàngale, am na ci foo xam ne mooy ñu jigéen mu am fa accès. di nga gis jigéen ci njàngaleem diine l'islam, njàngale bu wér laa wax, nga gis jigéen taxaw ci minbar di xutba, ay góor taxaw, ay góor toog, te pourtant xutba lu baax la, jàngale la, yeete la, mais doo gis jigéen def ko ak yeneen. Bal soxna Aida fi mu nekk bu dee ci murit gi mu bokk, kilifa gi dafa njëkk a ñaawlu li muy def. Kilifa gi ñaawlu na li muy def te àndul ak moom ci li muy def. détail yooyu duma ci dugg, xëy na am na ñu gën a placé pour wax ci, ñoo xam ne ci biir murit bi lañ nekk di ci dund. waaye li ma bëgg a wax rek mooy suñu luwaay nañu def attention tuuti. tooñ moom duñ ko nangul kenn, oustaz ak ñàkk oustaz ñoo si bokk yam. waaye am na ci yoo xam ne jàpp naa ni du tooñ, wuute la. wuute yooyu am na ne ñu ko mën a régler lu bokkut ak di arrêté nit ñi wala di leen tëj wala yeneen ak yeneen. man loolu nag sama point de vue, sama gis-gis la man personnel. ku ci d'accord baax na, ku ci d'accordul baax na, loolu man la engagé. voilà man daal li may wax mooy mun nañ bañ a tooñante, mun nañ bañ a kii, mais bu dee ci xam-xam la ñuy wax, werante wuute ci xam-xam, dajjiwante, lépp na tegu ci yar ak teggin, mais lu mënta ñàkk ci diine la. loolu njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mujjee. nit munoo ne ñëpp dañuy ànd ak yow ci sa gis-gis, dangay wax lu wér ci diine, wax loo xam ne ku ne xam ne ñuy jàng te xam te gëstu te xam ci diine dañuy xam ne li nga wax ni lu wér la. pourtant day am ñoo xam ne dañuy wute ak yow. kon bu Oustaz Assane waxee loo xam ne dafa am kuréel gu mu wutal, bu ci jaay doole amul, dara amu ci. moom it waxu ci dara loo xam ne lu jéggi xam-xam la. jàpp naa ni ay tëj ak ay arrêté ak yooyu yëpp war nañu mën a yàq. yàlla bu ñu àgg foofu yëpp, yàlla na borom bi taxawu ko ba teggil ko coono yi nga xam ne moom la nekkee. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.